بسم الله الرحمن الرحيم. Yassine daha deug deug sunu colère bu yag la ma sha Allah beug Yassine hein top ay bismillah bye Allah bismillahirrahmanirrahim maliki yawmiddin
Sidina Muhammad kay batar kha dia kharam dia no yoder ya sama ma dawar kha ya sama wa Muhammad labi sawu kamilaka Sidina Muhammad sana mi kolon hasana wo ina mama solun sifati kalinasi sikama masolun yo mun almawu anta misbahu kullu fadlin famatas bobu yonen durin ila anta bikalatwa wo ñu wayenti yalla muhammad la mizawu sidina muhammad babu yana la sana mi ko do ya sana wu ina ma masalun sifa tikalina sen way mamu ahmad lamin aidara masalun sifa tikalina se sikama masalun jumran ma wa ya rasulullah sanga bacca madina anta la hilau ila la wo Arabi la ila ila ya la ila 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 La Julo, yo sí mi fone. La Julo.
wasan ci jëm yam ci di sangam yalla yamal kewel kewel mo do na malaka mu fay ko borom ba fekk na bobé bangi mu bañ sa tour laay ba mom la ko fay magam cheikh solo lol té yalla xamné ni
sama mam binte dama wax ne kolere dafa am solo lol tay dañu am galancor ci amad demin sey batay jang ñu war fa tew waye sañuma dem bayigu gannaaw ndax lu yag deug la man ak mom ak khaydu din bi ci eut ba batay ñu genn fi kon cheikh pap li ñu war moy kolere gogou dañ koy teye waaw ba kéro yalla di dogal limu dogal te yalla na yeex li mo waral mënu ñu xaar sax bu go ñew nañu barkel rek def ci ñu yene pour mu xamne guddi gi bokku na ci guddi yi ni gëna ko barku yenté ñu ngi ziar ñepp nak di dox ñepp ci an wattu way aluma khala khala nuru sidina muhammad وجدوا أربع أربعون مئة وعشرون ألف من بدلون سبل محمد بدلون أنهم بدلون أكمام بابا الولي أيدارا أنا توبي سيدنا محمد الفواء من بدلون سيدنا محمد صلى الله محمد خلا يا الله دابن سيدنا محمد نجير بابا مؤم يا الله وايا مؤمل من دي فينجر سيدنا محمد yalla amal na leeru sidina jibril sidis leeru sidina muhammad yalla amal leeru wa mikaila sidis leeru sidina muhammad yalla amal leeru wa mikaila sidis leeru sidina muhammad yalla amal na sama khalaqal arshi wal kursi sidis leeru sidina muhammad yalla amal wa laylu wal qalam سيدس الله فينا يا لعمل وولد خلق سماوات تباقا وجاء القمر فينا نورا سيدس سيدنا محمد وجاء الشمس سراجا وخلقه وبنينا فوقكم سقا سدادا سيدس سيدنا محمد سيدنا يا لعمل وخلق سماوات من دوخان سلر سيدنا محمد لا يا الله عمل وخلق السماوات من الزب وسب من الموت والموت من الماء والماء من الزب والزب من الضيافة وضيافة أنفقت من يبن النيم يؤمك النور سيدنا محمد تلير سيدنا محمد لير من يبايقه سلر يا الله من نور الله جل جلاله شعدرا ما سمام سيدنا محمد صلي على محمد سيدنا محمد من مختاري سيدنا محمد يا الله كوى يا خير خلق الله كنت أقام ما مجهل الولين نين ما قل سيدنا محمد واي إمام كل الجماعة ما مجهولون سيدنا محمد واي إمام كل الجماعة شعدرا ما سمام سيدنا محمد والأنبياء سيدنا محمد والنخباء سيدنا محمد والفضلاء سيدنا محمد وأنا كويا مصطفى سيدنا محمد وأنا كويا مرحبا سيدنا محمد وأنا كويا سيد الكونين يا علم الهدى بابا الولين نين ما قال سيدنا محمد وينن كو يا بدر الدين في وجود على المدى من سيدنا محمد وينن كو يا بهر علم الله يا أكا
Cheikh Yana doomu sona mare min tu Cheikh Mohamed Abdoul moy anta sa du suudi yonal kama anta sa du suudi yonal kama wa man ana al huda wa san huda nena mu ngay ziar mamam sidina muhammad sawal futu naslo wa futu fatima wa ummahatul mazayat daima wajud ashab an-nabiyil asimi shadra ma sama am sidina muhammad uridu lil fawzi jamil daimi mom sidina muhammad wajud aidan li abi al-islam من خوت بخيلة الإكرام وذوق نسوى وذوق تسبير على إيمان يمشي بدون سائخ وذوق أيضا لكلم الله مع أي الفضل لوالي وذوق أيضا أم زينة علي أنا على لسان شاملا لكل وذوق لروحي وأمي روحي وجدت روحي ذوي الفتوح كي معي أكسير أنبياء بعد المصطفى خواري أنوذا من المجس كفا أنت ساد زود يا ابن الكمال ومن الهدى
La la la.
du ñep bok do xaar sax ban lay arrêté dañ ci doon barkeru rek ngir fessel suñu kolere ak gorgu ñoy di ñaan yalla nak yalla yalla yagal ko fi guddi gi dem ba bi fi xaj mi naan nañu xol benen bayal bu gëna yaatu yalla mën nako te yalla nako def cheikh pa ba ngi fi cheikh ngañ ngi fi te ñom fu ñu nekk rek melni ma fa ne kon alim badar jeureu ma sha Allah amane bay jeureu jeufay contane na trop bu la neexon nga ne ma sha Allah dara nekk fi waye nak contane na trop ci yow daayere ku ne am nga 5 minutes Wow. Laula ma kana wa ma kana lana sayyun min al khairi fakun wa kun lana No.